الله أكبر الله أكبر. waké ñu daal di ñëw ci première laaj bi sëñ bi mbokk mi néna xamna da no togon di wérante ci li nga xamné moy suratul mulk mu tabarakallazi néna def tan ko né da fay ram nit ci bammel manam da fay représenter comme avocat donc dika plaider ci biir bammel bi muy laaj nak néna da fa né mom ludul julli mën ta plaider doomu adama ci biir bammel julit bi ci bay bammel donc est ce que lolu ñuy wax ci tabarakallazi muy dina plaider néw bi nga xamné déna ndax néna lolu dëgg la akit mën ko mok gi ndax obligatoire la pour julit bi mokal tabarakallahi barakallah tata haysa ni nga laaj bu am solo saru nguur mo ngay laaj sorat bi nga xamne moy traité fonction yi nga xamne mom le président yi daane ndaysan lolu lay wax suratul mulk saru nguur sort nak mu précisé ci bour bi nga xamné lepp lu am makoy dogal moy jël décret kon day dépenser suñu bour yi wa huwa ala kulli shay'in qadir suratul mulk ko dé boko to son ay sa sar la bo xamni tabarak ci alquran yu bari la bari ndariñ gi ëppuna boné ba ci fin bi dina la wax ni la kum nekk ci sa loos do ñak kaddu manam barké ndax ni toro manam saaru tabaraka yi ne ci alcorane rek boko bindon tay bo démé ci kilifa yi nga xamné dañuy amé kaddu ci minbar yi wala ci podium yi def jang seni discours diko tanir nga xane wax kat lañ su len yalla baxé won bañ yoré ko mom sa yone salam alaykum abdou assis ñepp lay diglu wax kat dako wara am machallah motax bo lay serigne dara yi seen doomi ndaw yi dañ koy dañ gudde ngi def ko tiya takal len ko aussi def da ngay nexel conscient gi nga don wax kiss la dal wax kiss la day nek ci yow mais après lañ koy gëna leral deug nga sar la bo xamni yaangi wax ni est ce que obligation la pour ñep mokal ko dama wax ni dedet parce que su ko yalla teudde won non ku ko mokal lu musuba dal so ko wax obligation moy lo xamni farata la waye man ko mom kenn man la wax yiwu num tol ci kaw suuf ku ko man dañuy wax jackpot teggi nga ko machallah ndax njariñam alquran yep sax mokal ko du farata do obligation borom bi tabaraka taala da fay wax ñaari kaddu ñaari waxin ci alquran da wax ni faqra amma tayassar jangaleen ci seen kemt lay katan faqra ma tayassar manam ñaka man dara ci alquran mo aram waye soko son man fatiya ak l'ikhlas bu ëlëgé ci bi bamel di nga am jam ndessa dug ba mel kay ñu laaj la nga ni mokkuluma fatiha ndessa yeen sama tata yi sama sœur yi frère yi grand frère yi yeen lay waxat ndessa waxal fatiha nga ni mokkuluma ko melni xari l'ikhlas nga ni mokkuluma ko ndessa falax nga ni mokkul lo ci ma ngi mokkal ci alcorane nga ni man jangaluñ ma ay bo duggé ci bamel la hawla wala quwwata illa billahi al-azim la darayta wala tan uhu sonay sa dug ba mel te mëno ci arxon dara yow noy wax la darayta hein bobu musiba la wa yow nan ngay defé ndaysan jang nang bi ak ba wara dug class nak semé ba ci jour bi prof yep tew lu war la laaj say question ngan jotuma ko jangale wa ko ne ci jangal xawma waaw soone sa prof sang man jangou mako de dara prof sang ni jangou mako le iwa legi yow nu lay def yow boba da ngay gen kep ko dugg bammel te andi wo ci prof yi xamne alquran andi nako nga xamne xamo fatiha xamo sar xamo falakh xamo ci dara yalla xamna do ko sabal
dafa bok ci juroom yi nga xamni dañu ne koy laaj ëlëk kan mo le bind amna ay bay tut ci kanam mañ koy tut ala ilaha man khalaqahu wa latiful khabir ñi ci bir sar bi sa laaj la bok na ci laaj yi kan moy sa borom lan moy sa diine lan moy sa téré bobu laaj soxla moy alquran nga ne xawmako ah wa yow deug na yaron dessin nangam nga ne waw deug na yaron comptabilité nangam nga ne waw deug na yow sax inspecteur de contrôle nga ne waw luñ la lañ nga xam ko alquran ne xawmako bu ngeen abdou ci day wax bobu ne comment dirais lay wax ni bo wa di nga xam ni so neew ci ñak xam alquran loy lay yalla ndessa est ce xam nga ni constitution ñun ñi wax ni du constitution xam nga lool parce que yi fi nité ko deug chaque 2 ans mën nga ko changer do manou 200 ans cela arrangé wu rek yo président dina tek lenen wa ngani article 7 ñoo do ci lay wax nak waxum président ndax ñoo ci réew graw bo ñu élection té neexu la article 8 el nangam el 2 nañ ko sansé def fénéne parce que xam nga fi nga jëm du baax alkhan ken munu ci sansé virgule du rasulullah mi yalla yundi ci ñun munu ci sansé dara deng ni lako lako joté ni lañ nuko joxé mag ñu bax ñi fi nekkon ba joggé fi ni lañ ko joté ni lañ ko fa ba yow ak man ak kenen ni lay mel inna nahnu nasalna shikra wa inna lahu lahafisun deng ko xam nga bu dé ñom injil li ñom bible ñom tawrat ñom sabor borom ba nga wax ni bimastakhfishu minhu manam dama len ko téy sa téré bi mako sak mais joxna len ko gardel len ko sen bop alquran ñew suñu borom ni ni ngeen ko gisee balen ko ak man makoy garder sa bop kon mom dañ ko sécuriser alquran fi ne téméré sar la ak fuku ak fuk ak juroom ben ak ñent 114 waaw légui mayna la bi ci gëna gatt dindi ko ci sét da ngay manké kenn dul and ak yow gënal ci penc mi rek tay li gaay xewal tay ñi nañ ma bal ay yonent nano ay li ay la bu bëgg fen diiné ju bess essel ci alquran rek manam l'ikhlas fukki bat lak ben yow jangal ba ci ko fu and gi nga ni at bokku ci ndessa legui ni ñu tala ay garab jox la nga nan wallahi mom alhaji malik da nan wax ni abdassis fi ma len tek yeen sama njabot su ngeen doxon ba ëlëk malik bëgg ci tegg dara jangal len mu fatiha taxani bo man mi la sayeram neexatul waye li ma len doxon moy lool ndax deng mo bax mawdo bo bi mu jangale wa karam bu wuru len ko xamni dem jot na dani li ma len fi baye len su ngeen di son euleuk fek man malik ma soppe ci dara jangale len ma fatte te ñaanal ma xani man dama yor rap legi ndessa way affaire amul sens ma wa inna lahu lafishun fenen fo dem lol nga fay fek kon mbir ma ngi non limay wax ni mu may fatali sun laaju kero bi ci mahdi yu insa jot na ci ay ki yu bari xama jot nga xum de ma sha Allah nit ñi rafet lu non ko bu waaw mais amna ay yef waaw après na ci ñew ci fin bi nga fat do nga waaw nga kon lolu moy lifi nek suratu tabaraka sohna aisha mi ngi wax mag ak sun borom yesa tabaraka moy ku mag tabarka mag gi mag yor barke yor ay di sam def lu kenn mën ta def te lum dindi kenn mën ko def lum dogal kenn mën ko ko xaj mo wax la ni bur bobu alasi moy bi nga xani bi yadihi al mulku kep ko wara faru abdou assis nek chef de taw rew sangam ku mu mana non ci kaw suuf bi yadihi ci loxo yalla la ne do sama carte man man la teew don president yow président manam candidat dem na ci guichet biñu waté fop carte mom dougal ko propre ñu gagné ko kon man tafal bopam ndax de nga ma président bi gaay fal président bu fi titeru mo no fal sa bop sa carte mën la fal yow kenn kep nga ci réew mi carte gaay lay fal de goma sax de na président kep ak soxna mek dem ci gisse bi nga xam sen carte dong la nga xol bu ngon joté duñ jaar palé majorité moko fal waaw té mom du majorité mom waaw nit ñi ñoy majorité
minoritaire la waaw kon ma nga wax mbolem president yi koy sétane nañ xamni nit ñi ñoy majorité waaw té majorité bi gën nit ñi tout lañ ci am yalla moy majorité amna président bu ngeen gisone fi ci afrique té sori wul sun rew dé premier touram 25% lam xow 26 waaw abdou ya ko fatlé ko yalla té fur nga dal président fokk 50 nangam deug la pourcent ngay am té mom bimu défé lool 26% la président bi doon xëccu la ko raw waaw no mëna daané la ko raw wallah kon du yow dé monsieur le président son excellence kon sa carte mëna la fal adversaire yi mënu ñu la daanel parce que amo won majorité bi yalla bëgge nga tok da jaxal sa carte ngeen dem deuxième tour mu fekk ñi la wonon ginnaw te bokku leen won sax ay parti yow président afrique bu mu mëna don europe amérique fenen la yow lay waxal parce que mo fi nek mu yëngal bopi gaayé bañon ni leen nangu leen ñu ne ay lay wën aw ay bu yewé né ñak pexé tax ñepp dajal lañ yor ñom jox la nga ëpplé ki la ëpplé won kulli allahumma malikal mulki wallahi tu'ti mulku man tasha motax wa huwa bi yadihi almulku bam bi tabaraku taala moy samp goor sa way comme bab yonte yalla mosa president mosa president mosa alayhi salam bi mi nek candidat mok president firawna kop dole firawna fouf ndax bo firawna moy president 400 sané ñen témé rat ki nek suu ta civil kep mën ta signé wel kër bu dox ken xamuko dedet ba paré moko yar ndéssan motax ray doon yag naam garab ray doon xam nga ko barké señ bi bëssis yott yalla mosa mo mu doon ki ko yar xawma nak gaay ci kan ma ka ci doon ti ko yar ray doon kon jëkke woko fi mosa raw na ko yar ci palé bi mo magge ci palé bi nek ci serviteur yi surga yi ba magge ci palé bi genn suñu borom ne ko yow da bëgg jox réew yi ëlëk té mom doon ci candidat yi bokku ci ñi doon wut sax bour bi ñu genné ko mu dem wuti doolé xolal bi muy ñëw pour falusi men mom kep ak soxnam kep ko su liram ko man da candidat han fakk yalla doon waxé ne ko ya Mossa faqta na alayka innaka bil wadi al muqaddas sumil sadali parce que ya ngi ci sama territoire fofé la joté leru fonction bi nga xamni ci lay nek nak candidat pour ñew nak attaquer ce président de la république moné président non la defone dé kéram ya ngi fatlik abdou ci kéram bi dajé ak abdou ci la wax nak kéram bi dajé patron père auto bu ndaw da ko defié waaw abdou ci sa patron na la sa auto bu ndaw dakata yaa dakata yaa ko mu jidanel kon wahu lisib yadihi almulku yalla mo yor nguur boba yenen candidat yi fi nekkon yor parti yu magi ñoo lepp doole ay president yalla nga setan way amin ya rabbi waaw kon di nga xamni yalla joxe nguur ndeysan ndax bu de ci rewuma bo xamone lañ fi parti yu magam mag yu saxi rem yow ngay dugg juddu ci nga doon xatiol boole wulewon ci rang gi defon na ni gaay ñoko daanel ndekete bo yaay jaar ci suuf te bobu ken xamuko mom Allah sib yadihi almulk wallahi la sar bi dafa ko tan la waye ha ñi xëccoo war nañ ko jang la yazim Allah sib yadihi almulk abdou assis ponkal mi nguur ci loxom la ne nissan bu len ci xex bay gañanti bu len ci rayante bu len jël bakari jambour ji xam nga lutax Allah sib yadihi almulk ko gëmé rek dem nguur ci loxo yalla na ne wallahi deug la bu len sacc carte gi jox len nit sen carte d'identité yi bay len ñepp ñu waté soné sa lutax waxal Allah sib yadihi almulk hein sen ministre de l'intérieur sen ministre bi yoré walu élection sen nangam sen gendarmerie sen police sen li bu ken def lo wor def parce que du yeen xam nga kan la waxal Allah sib yadihi almulk yalla mo yor ngour moko joxe gis nga marché bu bari bi manifesté yaq auto tok nangam joruko xam nga lutax waxal Allah sib yadihi almulk kon nak dama bëgg yeen ñi nga xam yeen gouverneur yi
nek nga xam yene yor territoire yi commune yi yene maire yi ko ci koñ bu ne ngeen def fuñu waté lolou taxul ngeen gagner xam nga kan la allah bi yadihil mulku tetetabdosis election ya nga ni de wallahi wa huwa ala kulli shay'in qadir gis nga koku xam nga buñu waté ba ngone ba nga tek 5 sans yoyu ni sol sen yoyu sol president wara ñu wara tok ñoo xamal ko ni ko ya gagner ñoo du ñooñu dedet xam nga kan la wallahi talisi bi yadihil mulku wallahi ko koy waji ndaysan sourale len ko barke de mo nyaay fi ci afrique president bo xani bis bi mu gagné ci guddigi ci sañ ko ray kon du mom kan la talisi bi yadihil mulku wallahi koy lolou wor bay nañ ko baye xel kon ñewé ñen ni wara waté bi ni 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 Abdoulaye yalla ko ñep sétal amen ya rabbi Allah ci biadin mulku wa ala kulli shay'in qadir tabaraka ngi traité élection président présidentiel député législatif maire maire nangam nangam xam nga kan la Allah ci biadin mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir mom moy tok ba ca ngone ga gay diglu radio yi kan la kum don Allah ci biadin mulku muni diw la fi tek fek nangam at ken mu ciow dara ndaysan le kan mo pon dole ani yi passé bu yagoto nyaay ci rew aduna bi do amerique trompe amna koko trompé kan la biadil mulku koko trompé trompe waw koko trompé trompe wallahi waw kay kon affaire bangi non gis nga ko borom bi abdoujis waji da waxone yalla bu lay fexel nopé go bo nopé bu lay paré rek paré go mais suñu borom bu paré ci yow dootala préparer doko tal mos lahi la ilaha parce que trompe jappon na ni paré na bekete bobu paré wut bi yalla paré ci yow tal ta préparer moy kan bi yadihi mulku baye len ko xel kon phrase bobu rek doyna wallahi président bu la yalla naré fal kin mun la danel dedet so la yalla bëggé danel aduna bëpp mun la jalon seen yef do dan de nga wax bi da ngay dan waaw kay bu de nguur rek frawna kin ëpp ko ko won ñom dégol fi ñom Hitler fi son président yéw ko waxa selu len kenn waxatul seeni wax parce que kan la da ci bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir tabarakallahi baye len ko xel han su ko lewe soxna isa lu jall hmm saara nga ko bo xamni boy rim saari ni tegalo moy 67e saar 67e sa la tax ci bi kamil bi soy lim ay ayatam ñaata nga xon legi fanwer 30 30 30 ñaata sour la fanwer fan wa ñaata fukku la fukki fukku fukki fan ñaata fukku ñetti fukku akay ñu non kon comprendre nga ko legi wa acha motax sar bi nga xamne juroom ben fukel la ak juroom ñaar ci kamil nek fanwer ayat yaangi laaj ni lan lay jariñ neew ci bammel ak am yari même budul bammel xolal nek so bëgge yalla jox na nguur te nguur soxna aïssa nguur aduna ëpp na palé kessé ndessa fa lan ka tek de ñun waaw pour ñun ki waji dara jox ko sun auto jox ko suñuy motar sécurité wër ko koku lañu japp ni moy bo dedet da am ben borom xam xam da wax ni so lay sa bo xey lek ba suuf tele boko am lo mur ci sa yaram tele boko abdassis am neek bo fanan te luy woko wala même bokku luy saxay sa fane and ak sa santé bis bobu non bour opp la jam dekk la bour ga bour deful lopp lolou te ya ko opp jam ci côté ndaysan fere bu la nexé baye yow ba 4h du matin go bi sa fenêtre dok sa kaw balcon mom bu ko def ay gaay koy gungé deug la dé dañuy genn xol ba xam ndax man na fiex lu mu dit fukki ponkal ak juroom lay lay ñu ko saway moytu fi wallahi yow fu la neex jaar bu la neexé fi mu ngone ngalem fi légui ci jaayu kay yi ci kaw télé bi wallahi jeun sambour ga tok ci digi bédd ba
yow yaay bour lay bour ngi nonou hein le natou la yalla ko koko xam ndax day rendre compte eulek nego kon boy jang sar wi yalla lay jox nguur nguur ci sa bir keur moy man sa bop nguur ci sa bureau d'office moy man sa bop nguur ci sa bureau moy man sa bop nguur ci sam rew moy man sa bop nga xamni ya ngi dund li nga bëgg dundé té kèn dimbali wulé ci balé wax bu du won man képp ko xamni bala nga jariñu masamba wax ci bama demba dañ la mom waye saña tok ni sama tay nangam la bëgg añal am sa pos bu la nexé éviter masamba nga dem añal leen bu noppé nga taa sotani ko no doxantu te ñew kèn ëpp la nguur deg na sa ben mbak diko wax ken dakula nos waxe bur ta nos waaw en parlant sax no deg na abdou diko wax nak ci mom la ko degge kon fini ni no defal ko promotion mom mo rappé fay abdou sis yalla ko yalla defal jammul te ko wer te ko ci njub ya rabbe kon sar bi day tax am jamm day tax sa business dox day tax am nguur day tax am bat am kaddu mom tabarakat la ci biir dir ma ko wala kul sheikh khatir sonay sa sar wa nga wax ci biir liñuy wax de ta bari tour lol nak al maut waaw maut wolof fatu laqu nelaw gañu lu ne lañ ko tudde ngir bañu tour rek magi waaw nopu lu ne lañ ko tudde wax na isa da nopu mu ne yalla tele waa deug dafa bari tour de nek waaw waaw ragal gaayé ko ragal rek motax serno bu nekutal nañ ko ko ñu ñaan diñu ñibbi na sax ak da delu ñibbi wa mo intihal waaw fekk bo wax buñ la laaje kan la waxal ni alasi ki fal president ba mu doon ko xala xal mawta moy décrété dé ndessam ki fal president ba mu doon ko wal hayata moy wax nga dundu wallahi c'est té ñaar rek ku mënul lol do bour fexé ba nit ñi dund ndessam yalla rek ko man wallahi mais fexé bañ am luñu dundé lol nak lañ lay xaar ndax ñoo la jox suñu xaliss xam nga dund ak dundal du ben dedet kenn képp mëna fexé nga dund yow waye pour nak lo dundé amna ko koy xaar parce que ya ko ni ñoo la fi tek waaw watel la ay bits lol lañ xamé ndessam kon du ben manam fatou kenn koy tek nit borom bi tabaraku taala lo gis nit def ko dundu nit def nako faatu lu nit def faatu nit def nako dundu am det gisso fi jigen ju tollu heure bi mu wara accoucher dem ba fa ngay accoucher yaay de baye fa dom ja pourtant dom je le pour problème fi mu nek suñ borom ni mom mi nek ci khat khat dama koy genné yow mi nek ci jam ak ma évacuer señ bi bobu xereñ ko ko man ko lu bour ken han am ci ko tele bi legi ci ko xam bu len auto ben nangam yon la kep day xeyna nit ñi assalamu alaykum am ci ko xam ni pono ma toj kep mu drapé lu yobu ko armélé xam nga ko kan la tabarakallahi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir koku moy bour koku man am na ci lu way am lu way def ted way ngi koy def torox ni yeno sa ko yi ñu la gën son c'est bu wacce ba talal ko ni bay régler ba ngi dégg dé du nam dara bu ko yëgalé ni señ bi bam né kessa ak lim dañ ciono may wul dé wallahi ndessan han amna keneen kan la tabarakallahi bi yadihi mulku koku moy moy joxé kon bu don ciono waji ko fi ëppul ndessan gisso ci lambu ya waji neb kur fuñ teuf gemay ngay nacc bo nak mo bolé ci ni suñ ci suuf mokki ku dur ku gëna son ñam ñaña fay dedet kin dur kur fuñ gemay ngay buñ ba dam wa kin dur mo bo nak mo xalango wa mo gëna son wa bu don cionay taxa jariñ ku jariñ kin dur wa may gis nga ko may tet mo cionay taf do mo gaddu jël bu yobu seen kër yalla bu la naré dimbuli cionay bi da koy jox kim nara fu fatigel ko koy gaddu cionay bo nak jël defet bi fi nek kene door mune suñu ci suuf bañ ba gemi ngay nacc degoy na borom gemi ngay nacc wax jam dedet lu mu wax boyu muñ ko ndax nat bi ko dara tax gemi ngay nacc wa je deg bi de ala si koku xala xam mo bind al mawta de
ba paré woutal la nak sour de dessé jour yi waw ken rek ko def waw wal hayata muy judul bo woutal la sour de naissance da naissance hmm mom munuko dedet ambu yep da ngay dem médecin bi ne la 4h nga fof tañañal ba 5h kon du mom te kat yorom neeku ci da nga ambu andil ko rek mu yo table sul brousam na la 4h nga am doma ba 4h na ne goutal takar na ci hmm epi gira ka taxaw ka xaar baye ak muy sent libre da degal bop kon yoruko amna kenen kuko yor ali si bi yadihi mulku koku mo kon affaire nekete takku sa ci mom la nek besse yi ci mom la nek señ bi nguri ci mom la nek wona sonne deug ne mort naturel waw delo ko ko luy def nenen autopsie benga ko lu ne nga dug ci bir ngay dañi nangou ne naturel da ngay jog moy xey xey rek ni kay lañ jël seen new ndaysan han man fene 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 ba médecin faato la xamni kenn du fi dess wallahi ndaysan médecin bi don faj gay bam de la ñi don faju ci war takkat seen dal taxam ni kon musiba am deugul de wallahi sama médecin faato na bis bu ko mala déggé jannati de dawra yu xuni fu ma ko waxe ci hmm yalla non lay def fene fene bu yox ci sa kaw nga ne ko fonto ku lepp do lay ngad ngeen balma dañ wax ni ndaysal xam nga buki wa mel wa akay da judd ci all bi don lire wa ngay ne fek ko fu yeurum ko yobbu ko gram di dem lire bi di fad diko jox mi lek hmm diko mar ni mi mare do bu bukki japp forme hmm dem entraînement yek bopam gayne dem lijeenti ji for fa awrap andil ko ne ko kon fessal lu jeñu jariñ mon ko notay mon mato ko gayne ko ngane lan mon ko dama ko monul tay mom nek sa dosis nekuma en lesse dal bobu da yeb bobu waaw ndax entraîner la tagay ne yu cipp ñak yu japp ko ngeen ko do tok mu ne ko am ko may ma ñew dal dem fam juddo ray mam ja wala ci yaaje gaddu ko ñu ni ko becc ci karamam bu ki di brit xol ni ki du sa mam kene pat ki sama yaay am ko ala paka bi tay ray fess dosi bu tan ko dil be mu meunta fess bay mi ñëw ma wa yaam ëlté ko ci watam ngay dem mom fess do ko na ñu tral ko ci côtéam rek dem tok né maam ngay né mu ni pat mu ni ko maam pourtant yow lay waxal ala paka bi ma fess hmm dafa fess kay borom bi tabaraku taala ngi nonu ku ko yapp ko né mu faddu ko la man wallahi deug la ndaysan ko xamne bo xolé ci mepp alal moma ay fonction moma gëna guddu fan parce que moma mak wala moma jur bu noppé bopam dila jaamuma hmm war nga xalat dé parce que ci sa kaw la ñëw hmm té na la wax ben mel biir lég lég ma dékk ko ci yeen mag yag nak yalla wa dégo lé bo wa mag do yalla da yaga yalla waye fu mu jëg mom dako ray ray rek lo yag yag ak mom gis nga bis bu nak maskaw ok ci maga nan ni wakine bu nopi da nga ki xna binduma ala ci khalaqal mot wal hayata hmm ngi lay poser question nak lan motax won la aduna moy li yek nokum ayyukum ahsanu hamala ndaysan nga fi da fe woné grandeuram lim passé waye fi mi fi woyé mi fi woné yermandem fim jëm fé lim man té kenn mënuko la la doon wax fi muy dugg nak batay ñewante bi muy yor té ku lu mo am ko ak mando modeste mom lay andil fi fele grandeur la fi modeste la abla ci sun borom neena li tax yeen ñepp mëna groupé len ci penc mu yo aduna xam nga lan dama modeste bëgguma def ba paré ñu na ma pourquoi abla ci mako op xam xam mako da xajang mako mak ma nak mu ñu nga def ko li né lool duma dal dama len jox pinci bay len école yi jox len ay xéet yi ngi xalaté ba paré may len santé di tawal ñepp bu gudé ma mur ko ñepp bu ba ca gema gënëp jant ngeen bokk may len ñepp di noyé ndo
lu way perte ya ko def sa bop jëm leen manam aduna dañ fi fekk désordonné da ñu war ko ordonné ci sun xalaat suñ ko deful yépp moko ma ngi xaar ëlëk ku nekk ci seen ahsanu amala mo gëna bax lu mu jëf ma fay ko lu gën lamu gëne morom suñ borom neena do gëna bax le bu paré may fay kenen ma la ko wax xam nga ñun am dañ yaay fekk ki gëna son nga gën ko neew le salaire non donc ñëwé surtout afrique bo démé ci réew yi da nga gis emploi bop patron salaire wa xam am réew ñu dañ ma dégg so paré ñi dawal camion yu ngandi dégg na ñu upp salaire patron bi ci bureau bi mais gros porteur yi waaw parce que mo gëna son bu dé fi nak ki gëna son mo gëna don baado la bour bi pourquoi afrique mel non suñu borom né do ba def non kenn ku ci nek kenn talayel sa jëf la lay fay ku gëna baxlé lu mu jëf moy gëna bax lu wako fay ku gëna bari lu mu jëf moy gëna bari lu wako fay li yépp wo kum pour manat ayukum kum don ci en ahsana amala mo gëna bax lu mu jëf ma fay ko lu gën suñu borom néna loolu motax ma di len fi so ngeen bayiwon ni ñepp aljana fa moy du yob won sen mam adam ngeen juré fa juddo fa maggé fa ba nopi ma sédélé kon duma manu parce que xamul ko man sa morom tabless diga jang ba diplômé waji gan lo di ataay ci bédd bi nga entretien estas séminaire lu nga dugg ci test waji tok ci bédd nan ataay bañ xey nomé la muy taj ay pour ci bédd mi ni lutax abdou sou ñu nomé ko bayé est ce que normal ku mam day ku momul day gi yaay nekk fi nañ ko sétat ba xam kinn dafa am nay est ce que mérito nako wala mérito wuko su fekke mérito nako ko baax mom ki jang ba noppé nuwu liggéey bokk tak kene yaac ci mbedd mi nga xam day basket waxuma basket yi ni fay nak yu am jariñ nam nañ ko xam entraîner nako ba man ko diggu dugul ci saako ya bokk tak ka tok diko taccu fi nak kay dugul ci saako ya mo pesale ka tok di taccu pourquoi bokk ñu gisoo ben ngeen bal ma de waxtan wi la dama expliquer rek footballeur bop entraîneurum wala président équipeum khalis man gis na batay ñuy jaay souwer tant de milliards am dit waye waji la doon jangal football fi ci ki bi xamul bu fi nek buma jaay abdou ci am ci nangam mom li nga jaar yow ci ngay fell fay ko te mo la jangal ki de mo ne wa parce que da ngay ñëlu ñëlu ci mbedd mi raw mi ngi taxona la boy bu ko dugal fofu dugal ko fe ndessa kenn du fay wax baye jëf kenn du fay wax baye jëf mam cheikh rafal ko ko hein yalla nak neena suma len jaamulo ben ma sor parti bi d'accord ñen ñi lank matériel len moy ñen ñi bañ ñen ñi nangu señ bi ngeen dem ba faatu ngeen japp da ngay ñew ma yemalé len nax ngeen seen bop li yépp lo kum ay kum ahsanu amala suba deful non duma manu te bëgguma sétal ëlëk yow mi soxna ay sét nga tollu ci diwon gone jo nga ma lol kar yalla yag mana jaay sa bop liko ñëpp mané parce que jigen nga ñuy jigen képp nak waye nga am yow lo jom am lo rouss am lo ragal tok sa kër té pourtant ka koy jaay la mu sentir yow mi nga ko rek waye do nga sentir nga tok denc say bagage mom muy taximan ba faatu jot obdosis souveren sun borom yemalé kon yalla du manu nga correct après semaine nga bu samedi soirée yu joté borom kër ya nga tak ay soxna ñu fi ñuk seen soxna top all bi tebaski gi da ngay gis ñu xam duñu jënd xar seen kër de xamna buñu paré nak fi soxna mako soxna dañ ma taccu ndaysan té pourtant ben madame ex yalla nañ ko xar yag na bu wutal ko sax yu gatt yu musol bolé ci jox ko rendez-vous bolé ci té seen kër ngay bëgg dé wallahi dëgg na borom ni ba ëlëk sa soxna suñu nga tek xalu metti ci xolam amul lu mu lek amul xar say dom amu ñu yéré nga dem maye yiko te mom mu taxaw di ma xaar dana ko yëkëti ci sa kaw yow goor ba nga xamni man duma yaq jëf jamba yeen soxna yi ku ci lol dal muñal nga xamni am nga borom kër bu ko man da lank te mi ngi koy maye fenen bayiko yalla ngi koy xaar mala ko wax waye goor gu ci am soxna soxna mom bo ray xal du togg bo le ni mu ni non
man keur mama lay tebeski ha amna ñoo xani fi de ci togal tal dara jarul leen lu yomb rek lañ bëgg deug na de barke seigne assis deug na de classu xarit gi ñun togal boorem xarit fa lañ la ko ñukkal wol bon bi wal nako midan mi tog wallahi xam nga ñuy xaar ñu lak borom fop kuddu su ndaw asforcé di ciapak ak si joko def yef ñoo jëg ëpp ñoo bay ci kër wallahi jek defna triple jek sax la wara wax wa triple bobu lay xaar nak man bëss bobu baxna de bu noppé nañ ko lijeenti ci waaye jéggé cioba cioba yi ha a bëss bu dugg ci jé cioba cioba yi de dama di triple jek la wax waaw ko xani buy lak yapp ha mu solé la woyf borom bu la bëss da ngay ré rek ha barki señ la bobu bax waye yor sama fa tok budul sewé am do ci lay lay sa bir bi no do am ken kula lakal ah non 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 bobu jek da ngay war jek day mat bopam nga xam nga xaar tout dindé sal am do ci xam nga ko tawaski bo xey da ngay wo sunna la do waru farat nak waaw ngeen jangalé ko ci correcté bo xeyé wor am nga bakkar waaw correcté moy it wa it ñaari it yi deyni ñaari it lañu andé ñaari fété ismisulma yi budé correcté ko wor yor yor bi am nga bakkar tebeski ko wor yor yor bi am gouti yaama nakoy woré ko wor ngat nga yilé rek man nga xey nan café ni ko wara nané waaw buñ julé paré wala bala ñoy julé nga yéné ci ni dama wor ko ro sunna ñessa kañ ngay dok buñ démé julli ji ba ñew bobu ci sumi grand bi wa dessé sortu bek affaire bi wa chaay bi maram dalal ko yow chaay esbos ngay wax yow ki kilifa la lu sa chaay la yu tuddu fi fande beri yo la ko tuddu waye mom tuddu na ko deng ko nga la ko sa matla bu ndaw bo wala bi mu am wala sa canapé bok wala sa nga yow jek yow triple jek yow lay waxal de waxuma ak jek ci mo ci waaw deug ko tete ya na triple jack ba na xamal tay di koy wajal bob bob kay ma joge ni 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 mak am ci lolou ñu lijeenti ne ci tabaski ki fo man ci sa yaagi deg man fo gis waxnuko man man saaru jeeg ci chamo chamo yow waxuma ko de waaw xam xam ni xawma na waji waji da da wor bisu et la lalal ko fu noy dara bu mané wex ta am yu xonk bami ay couleur nak yoy ngeen triple jek ngay waxal waxako triple jek yow lay waxal waxuma jek ciomo ciomo yi deug ko wa mu tok la xaar nga dem lak xam nga kotlet da bax ci far hein foa nit ko stressé yow triple jek yow lay waxal hein dele foa bi te nang ko dag ay ki rek deug ko promotion de da xew mon koy promouvoir de triple jeg triple jeg moy sama xarit man na ci lijeenti mo joge fi ma sha Allah ko to ski ñu jall ko fek ak jam triple jeg lay indi fi ci télé bi am dis filmé ko mom buy dox di lak da ngay xamni ki mat nako ma sha Allah waxan bi day jek xam nga wax picu ramu xawmako do picu ndaw yoyu ndaysan abé xamna da na rebu di defar kaf yi ngo ay jek bo xamni abdou sibi wax da ya ci yaccara mel tanki ni ci tak bari ko day dis gan du ko wala sax yekati hein triple jek tank costane testeni costane testene waxuma costane costane moy waw yi yow bo nga fi bëgg andi moy triple jek man de waw le ma ma ngi deg na ngay wax yu waw yi man sama costane yi na wawul testene moy li ngay joggi xamna li nga wax da wara xess ba melni loxor bi abdou sis tank te sama lay set bu mu yor ay ñag ñag nga xamne bu ko diré ci darab bi ma am tek lako nga bëndem al akhira ta te sen yo xamne am na señu loy wax bañ bomb lako al akhira ngay fanaal le na bal ma dama non tekal yapp fi fek reyna la bu yag Ben muskos, bila fakas talor enggak yaku. Abdou Aziz ñu dem régie ñëwaat acca bismillah promo war bi dama ci sonu